dal leen ak jàmm l'accident yi mi ngi lottal sénégalais yi sama naataango yi dellu si bu baax a baax ci li nu mel sama naataango bii di journal Tribune ne xoolal ma l'accident yi démb juróom-ñaari nit ñoo ci ñàkk seen bakkan sama naataango ne waaw collision diggante benn 4x4 ak benn Allo Dakar ci Ila Touba ci Ndulo nord du pays benn Ndiaga Ndiaye moo renversé wu ñaari nit ñàkk seen bakkan sama naataango bii di journal Libération ne man du ma compter lu bon na juróom-ñetti nit ndaxte ku nekk xam na journée démb bi journée macabre la sama naataango ñu laaj ko waaw lan mooy lii sama naataango bii di lii quotidien ne lii du dara lu dul maate ndaxte ku nekk gis na indiscipline bi ak nu ñuy dawalee daanaka moo waral accident yi te boo xoolee bu baax ci 10 jours ñu génn daanaka lu bon fanweer nit ak lu ci topp ñàkk nañ seen bakkan sama naataango journal Le Quotidien sucré salé wax nag ci incompétence mu ne waa nañu xant dëgg lii yëpp c'est vrai accident la waaye nag am na ñu teg ci bopp nguur gi waa lan mooy seen wàllu ci wàllu wi sama naataango ne en tout cas fu mu toll nii incompétence lañ wane ndaxte ku nekk xam na Pastef bi mu nekkee ci l'opposition yàgg nañ critiquer Macky Sall ci lii ne incompétent daanaka ministre des transports deful dara mais waa tey jii du ñekkuñu ci nguur gi def nañ presque 1 an waa accident yi arrêté wuñu waa léegi lan mooy problème bi naataango bàyyil ma ñi incompétence totale naka laa ko mën a expliquer bu du loolu kese la bu fekkee nii du loolu kay xanaa léegi ñoom nekkatuñ ci réew mi wala nekkatuñ ci yoon yi gisatuñu lu xew wala sax incompétence ñi fi nekkoon moo contaminé ñi loolu am man bëgg naa sama naataango wax li nu mel la ñu wax nag ci société civile ak suspension USAID ku nekk xam na Trump suspend na USAID agence américaine bi doon kon jàppale nit ñi ci bitim réew ci wàllu aide sama naataango bi di journal Walfadjri ne suñu ONG yi société civile ñu ngi ci guddi ju bët setagul ñu laaj ko lan moo waral li nu mel mu ne laajal ma rado moom xam na lu xew moom nee na nous allons souffrir ndaxte xaalis bu bëri foofu lañ doon jógee kon xaalis amatul sama naataango jox parole kii di Seydiga Sama nee na man tamit de jàpp naa ni moom affaire dina métti moom loolu lañ ñu xante dëgg xaalis dootul amati Sadikh Niass ne xam nga lan la USAID da doon financer ay ONG yu bëri kon puisque Trump nee na xaalis amatul abana léegi moom nañ ci jàpp rek ñu xam ni looloo am Sud Quotidien moom ne waaw boo xoolee bu baax du foofu kese du ci ONG mun nga dem sa ba ci Casamance ku nekk gis na processus de paix bi USAID da ko doon finance naataango bi Bachir Fofana def nag commentaire ci wàllu wule mu ne waaw c'est vrai que ñun dinañ méttile waaye nag USAID nuñ ko suspendre da nga foog ni Sénégal kese wala yeneen de ñoo ci sonn Amérique moom tamit di ci sonn ñu laaj ko lan moo waral lu nu mel mu ne waa xoolal ma Amérique ci lu bëri aide bi c'est vrai aide la waaye nag ban entreprise moo koy liggéey ban entreprise xoolal rek entreprise yu bëri daanaka entreprise américaine la donc naka noonu employé direct yoo xamante ni doomu États-Unis mooy liggéey ci USAID nañu xam dëgg kon Trump def na lu nu mel waaye nag na jàpp ni chômage moom dina takkarnaase ci réew na ko xam sama naataango Le Quotidien jox parole kii di Mansour Faye moom mu dellu si bu baax a baax réunion boo xamante ni daanaka OMVG defoon na ko ba ñu seddoo ay postes yi ci wàllu gouvernance bi Mansour Faye ancien ministre ne man waaru naa ci di premier ministre Ousmane Sonko mel ak Sénégal waaw yow ñu ne la demal foofu nga représenter Sénégal présenté nga ne secrétaire général ngay jël poste yëpp nga foog ni secrétaire général moo gën a am important door nga sa loxo ci ëkk waaw ñu laaj ko lan moo tax mu ne secrétaire général dogalul di xamu ko waaw experts yi neewoon nañ ko bul jël boobu jëlal yeneen yi lan la jëlal yooyu mu ne non moom puisque moom du déglul kenn mu dem jëli daanaka secrétaire général gars yi ne erreur léegi yow jël nga woo jël nañ yëpp jël nañ sama naataango ne def na nag erreur bu mag puisque jël na secrétaire général kese ñële nag ñu jël yu gën a baax yi teg waaw léegi nag Sénégal dootu siège bi dootul nekkati kenniku naka noonu ci wàllu gouvernance bi Sénégal dootul gis dara kii di Mansour Faye ne erreur boo xamul da ngay laaj déglu experts yi wax la léegi nag dugal na Sénégal ci guddi ju bët séddagul ci wàllu wule kon daanaka ci wàllu gouvernance bi moom daanaka Sénégal du ci gis dara loolu lii mooy lan incompétence totale sama naataango bi di journal Direct News moom def focus ci Ousmane Diagne xam ngeen moom mooy ministre de la justice mu laajte nag ndax kii di ministre de la justice mi ngi continuer di garder crédibilité am xam ngeen ni moom yàgg nañ ne magistrat indépendant la koo xamante ni du nangu ñu buntu xatal ko wala ñu koy pousser mu génn ci liggéey bi muy def sama naataango ne c'est vrai que Ousmane Diagne dañ doon jàpp ni magistrat bu indépendant waaye nag dafa mel ni image boobu commencé na wàññeeku ñu laaj ko lan moo waral li mel sama naataango Direct News ne waaw yow gisoo nu muy gérer dossier yu bëri yoo xamante ni Pastef wala yeneen opposant mi ngi ci biir am nan mu koy traité naka noonu itam boo xoolee bu baax surtout nag déclaration Ousmane Sonko lu mu waxoon ne daanaka ministre de la justice du ministre bu indépendant bi mu demee ba wax loolu daanaka ci la wàññi bu baax a baax crédibilité kii di Ousmane Diagne sama naataango bi di journal Enquête continue di wax nag ci Pastef ne malgré tout Pastef moom mi ngi continuer di déroulé
le parti au pouvoir bi mi ngi continuer dérouler ndaxte daanaka opposition amul nañu wax dëgg opposition divisée sama naataango enquête ne fu mu toll nii kay Pastef en roue libre waaw Sonko et Diomaye en face à face avec le peuple daanaka lu ñu bëggoon mooy accéder directement au peuple parler sama naataango ne loolu lañ bëggoon am nañ ko waaye nag nañ xam ni accéder au peuple waxtaan ak moom directement face à face baax na de waaye mën na am itam njeextal ndaxte fekkee ni affaire yi baaxul moom face à face lay doon sama naataango bi di journal Source A wax nag ci dossier Halima Supo sama naataango ne Halima Supo xam na fu mu féete Halima Supo mi doon jaay ay boulettes yi yokk fees daanaka jox nañ ko ay peine de prison sama naataango ne door nañ ko 2 ans de prison 6 mois ferme yoo xamante ni da koy tëj naka noonu itam mu fay amende 500 000 loolu la juge bi wax naka noonu itam tribunal nee na nañ détruire produit yooyu yëpp yoo xamante ni jot nañ ko saisir Halima Supo yoo Halima boulette yoo juge bi nee na waa nañ sànni yëpp bëgg ko gis ci marché bi ñu koy jaay